ñun ñi dëkk Yoff Nord Foire Ouest Foire ak yooyu. âge mbaa xam nga ni ci week-end bi ci la yoon yi doon gën a bàyyi. mais week-end bi ci la boor boobu gën a xat. lu fa xewoon xanaa dañ fa doon séddale dara. séddaluñu fa dara embouteillage bu tar ak travaux yi may jooy nag fi ñu toll nii. foire bi nga xam ne ak CICES bi nga xam dañ ko war a ubbi pour foire bi nga xam ne moo fa war a am. léegi nag âge loolu dina metti ci ñun lool. embouteillage bi ak circulation bi âge yow amoo ci xalaat xanaa fi ñu toll nii. amu leen fu ngeen bëtt ca boor yi fa day jaayee nag ya foofu noonu. ñuy wiiri foofay gën a xat. boori daral ba. foofay gën a xat. tey xam nga bu ñëpp bàyyee yoon wi. ñëpp awandoo foofu. foofu mooy gën a xat am nañ problème de. am nañ problème te vraiment suñu waa koñ ak ñëpp yónni nañ ma ne ma boo demee nga waxtaan ceeg âge mu wax la ci xalaatam. non dañoo juum de waa xam nga nag monsieur Dia mi nekkoon secrétaire général bu Sénélec maa ngi koy nuyu mas na fi di jàmbat lool ci gars yi ki abonné Sénélec yi. bu courant coupé secteur ba nga ne da ngay woote nga wax ko agent Sénélec ñëw réparé mais nag yow doo def loolu da ngay dem woote rajo yi. waaw boo wootee rajo yi ki nga xam ne dañuy ànd ak yow rek dinañ ko yëgle de waaye duñ réparé sa waa koñ dañoo juum xëy na maître Youm lañ la yebal wala beneen ministre wala intérieur bi yore wàllu contrôle bi ci circulation bi waaye pas asat gi. mais est-ce que travaux yi mën naa jàllaleeti ndax xam nga embouteillage ñun ñëpp a ko dund moom. man ba ma xëyee benn jour fii 7 heures ci suba embouteillage am ci benn bi 7 heures du matin laa ni Ndakaaru moom say. 7 heures du matin embouteillage jóg jot na il faut ñu wut pexe. c'est-à-dire que gis naa nag fan yi quand même ñu ngi génne déploiement ci agent de sécurité yi gën na bari seetlu naa loolu ci wàllu surtout rond point yi te loolu ak day indi tànn xam nga Sénégal moom bu kenn bu alkaati rek la ñu ragal lu ñu yàlla bu rond point yi kenn newu fa kenn du may sa morom kenn du gérer ay priorité ak nangam sangam. mais au moins loolu benn pas la mu des nag ni ñu ko doon waxee xëy na yeneen jéego mais lii moom il faut ñu jóg ci ca travaux BRT yi commencé gul également. te que ñun suñu ay moyens tey jii pour wan la bu ma ne woon ñi nekk ci embouteillage bi tey bàyyi xel RFM nañ ma envoyé SMS ma xam ñaata lañ toll. nga jot 1000 SMS. donc ñëpp ñu wala ñu bari ñu ngi ci embouteillage bi est-ce que doon nekkul woon xel comme feneen bi dañ ko bloqué ñu ubbil ñu Yoff nga xam ni. foofu tamit du xat mais booy wiiri jaar Almadi boo ñëwee ba Yoff. foofu moo gën a xat parce que tamit foofu travaux yi nga xam ni moo nekk fii. c'est compliqué travaux yi dañ ko sumbandoor. état buñ ko wax kay état buñ ko daal bon du nag sama spécialité xaw ma ci dara waaye li ñuy dund daal ñu ñëpp ko xamandoo dañ ko sumbandoor mënoo benn capital ak ni mu xatee nii Ndakaaru superficie bu tuut la daa bari bayre rek boo xoolee par rapport ak Sénégal lu ndaw as tuut la ci Sénégal ñëpp daje fi macha allah donc sumbandoor fi ay travaux du yomb maintenant il faut que ñu gën ci réfléchir kilifa yi xool les grandes mesures gis nga dogalu nguur bokkut ak sab dogal yow day doon yu rëy waaw bu laajee génne nangami takk der bu laajee et cetera bu laajee comme ni nga ko waxee encadré ñenn ñi bu laajee baral yoonu Yoff bi je pense Cambérène ci corniche bi également. ni ñu bu paree dina tane yooyu yëpp ñu baral ko. lu ko mooy dañ fiy dajaloo après mu indi ay coow weranteeg yi xam nga ñun foofu lañ gën a mëne waaw ci loolu nag bu ko jaar nañ wut ay mesures nañ jël ay mesures génn ci bureau yi et puis que ñoom ñuy génn man ñoom ñëpp dale ko ci njiit réew mi ba ci suuf nañuy génn di dem même bu dee dañ koy def ci civil wala de façon banalisée ngay génn di dem ci askan wi dinañ xam li xew ci réew mi. mais dama ragal ni man nit ñi war a relayer mbir yi xanaa duñ ko yéegale. mais âge bu ñu dem ci askan wi ñoom duñu xat parce que avant ñuy ñëw. fekk nañu quand je parle de façon banalisée mooy da ngay def comme yow comme Aba dugg ci benn wota 404. kenn bañ la dem waaw nga ne tey jii man ministre nangam dama décider tey jóg rek dem jam ñaajo xool wala tey maa ngi dem boori Mbuur xool ça te permet nga am appréciation mbir yu bari pour nga mën a agir mel ni docteur boo xamul jàngoro doo ko faj c'est très important là la bureau yi day yàq nit di ak climatiseurs yi mais boo nekkee seen biir da nga xam luy xew xam li ñuy dund waaw mën ko bokk ak ñoom et puis xam nañ ko sax ndax ci école yi ñu jàngee ci région yi lañ jógee daan sonn ci lycée yeeg tout ça mais comme situation bi dafa gën a ñàng léegi par rapport aux embouteillages nañu dugg ci biir dëkk bi xool bu ñu xoolee ça te permet avec les ingénieurs xëy na ngay àndal benn ñaar ba ñett de réfléchir ensemble sur waa lii lan moo war a mën a indi tan gi ba pare nga xoolaale comportement sénégalais yi indiscipline bi tey ci fajar am na ku paan fii ci corniche bi heureusement dégagé nañ ko sinon nit ñi fi lañ doon yendu c'est-à-dire Sénégal ngay gis ku paan ba fa oto bi dem si yoon amul benn service mairie wala nangam sangam boo xam mooy ñëw képp sànni képp nit ñi dem doxi seen soxla parce que y a des malades yu ñuy évacuer y a des gens yu am ay rendez-vous y a des gens qui doivent prendre l'avion tout ça ñooñu di paan nga képp sànni ci àll ba mais yooyu yëpp c'est des services à établir de façon organisée ñi ko war a def ko ils sont payés pour ça ndombay tànk du affaire xoggaliku du affaire ay tiitar yooyu colon bi ko dugal suñu bopp yi bu njëkk monsieur le directeur nanga monsieur dara monsieur yàlla rek a fi ne li ci des yëpp c'est pour être efficace ci liñ la dénk point barre yeex na
mais âge fi ñu toll nii boo demee Europe fi ñu toll nii da ngay gis ay kilifa yoo xam ni ay ministre lañu wala ay dara yoo xam ni seen liggéey bu ñu naree nekk en retard ñoom il préfère ñu jël scooter wala ñu jël ay 2 roues ay vélo wala yooyu est-ce que yow âge fi ñu toll nii sa liggéey bu la naroon tënk nga tardé est-ce que noppi nga pour dañuy waxtaan quand même âge dañuy waxtaan askan wi ñuy déglu dañuy waxtaan damay laaj sama xalaat fi ñu toll nii est-ce que yow sa liggéey bu naroon tardé comme ni nga jëlee antenne est-ce que yow tu es prêt pour jël scooter yow man mi damay woo xaaj Ndiogu ne ko Ndiogu 8h la meeg sama grand bu bi ak scooter du ma ko mën abaat maintenant comme tu dis Europe ak fii du benn xam nga Europe New York feneen dañu xaw a banaliser mbir yi. fii abaa boo décidé woon tey jii da ngay xëy dox liggéey mais ni tey romb ci oto daal ni sa waay torox na fii laa ko gis muy dox tànk yee weex tàll non man c'est-à-dire affaire bi c'est profond c'est culturel. c'est suñu biir la c'est au fond de nous. duñu gis ne kii tey dafa jël. décision dox pour amaale sax wér-gu-yaram wala vélo la jël comme ça fait à New York wala ñuy dox ay patron cravate ba nag sawaay ci problème sawaay ci problème torof xamoon naan fii lay mujj yàlla mayul daa am mais léegi nag réew moom dal noonu nan nga ciy génne moo tax mbir yi aussi même football bii nuy wax ci lañ jëm ci kanam ku wax da nga naan tubaab bi dañ ñu xeeb lu ñu xeebee comme xam ne du ñun ba jóg jotee jógu noonu ci du fait de seen ñoom it seen congagun la songoon sàcc suñu alal def suñuy maam jaam donc ñoom amuñu benn mérite ñoom maintenant nag ñun ñu war a rëccamtiku gi mooy nañu dellu bu mu ca boy ga dellu liggéey xam ni teraanga jooju ak liggéey bi ñuy fonkee nit au niveau mondial au niveau xawma di rendez-vous di recevoir et di donner foofu nga daal dafay tekki dara mais bu fekkee ne yow saa ñu demee ñëwaat ñu ne non ñu ne lañu nekk nit ku ñu la tax lu tax parce que li nga peesee gum ci balance bi moo dëgëragul ca fii àddina jëm toutes les ressources minières du monde fii la féetee pétrole bi ngay digg gaz waaw lu ñu teree nag wëlbati mbir yi taxaw jaamaarloo ak ñoom bon pas jaamaarloo sax parce que mun nga ci xalaat connotation négative mais daal di peese ak ñoom li ñuy peese joxante bu ko defee ñu tekki dara. am na solo parce que tubaab bi nag. du leen lu ñu ëppale du xel am ëpp ñu dara ëppale wuñ ko xanaa kay. la ma doon wax sax mooy man xam naa pour ñu bëggunu daal. teel a jug rek waaw il faut que ñu am ful la jànd ci. tubaab bi dañoo teel a jug rek. dama am sama benn maam bu mu daan wax naan ma ne ko maam kañ la ñuy mel ni Amérique mu ne ma bu ñu échange woon jël Amérique indi leen fii jël ñu ñun. yóbbu ñu Amérique fukki at. Amérique dina wàcc ba Sénégal américain nañ ko defar parce que ci mental yi la ne ma loolu ci xel yi la. non xam nga loolu boo ko gëmee mooy tax. duñu dem da ngay gëm ni le contraire mun na ne ni ñenn ñi par exemple je prends le cas du Bamba Day bis boo ko dundoon États-Unis nañu yóbboo foofu diine ja def fa sunuy juma c'est-à-dire gis nga organisation rek la aba du leneen bu ñu toog c'est-à-dire mooy même ci wàllu santé nga gis lekk lu bon naa la nègre li rayu ko yooyu nañ bàyyi yooyu ngëm-ngëm nañ ko bàyyi ci jóge fii nu taxaw ne déj bañ fay jóg ñu am fu ñu teg suñu avancé seetal gii ñuy wax ci mbedd yi war na mun a ne pourquoi ñu jàppe suñu bopp rek ñoo xam da ngaa war a génn ci benn forox caaya jël say loxo fomp sa bopp bañ suñu bopp lu tax jaaykat ba war a foog ndaa war a sol lu tilim pour ñu xam ne jaaykatu yàpp la jaaykatu forox caaya ba noonu keneen noonu pourquoi nga war a salté pour mën a wala mécanicien ana tenue yi ana ko yooyu yëpp il faut vraiment taxaw def introspection lan moonu dal pourquoi ñu bëgg rek waaw lu baax ak loo xamante ni mooy safaan ba ñu bëgg caa kalewu rek et puis ñu gëmloo ñu ko nag parce que aussi bu yàggee dafay dugg sa xel loo yàgg gëm nag bu yàggee da naan weng nag. yaa ngi jëm ak askan wi ci Sadio Mané nga xam ni daa bokk ci juróomi nit war nañu mën a dem ci kanam war nañu non faut pas dire juste rek bu ñu fi indee waa France na amee fii ñu salte la am salte foofu ca ñoom ni fii amee sàcc ak i drogué la am ca ñoom mais au moins y a un système boo xamante ni day permettre penc mi ñu am jàmm c'est-à-dire yow di nga xam ne lii mooy règlement penc mi léegi na yow leneen loo bëgg a def yi nga toog sa biir kër bu la neex nga organiser sabar sa biir kër encore que fële sax boo déggee tamayee woolu la dañ lay woo de age ma bàyyi la ak askan wi dafa mel ni fi ñu toll nii yaa ngay jëm ci lan nga war a waxtaan ak ñoom tey football bi mën ngaa football yow ak ballon d'or waaw man ba tey ni may wax ak yow nii. ban poste. RFM man attaquant la âge damay dugal. c'est vague ça attaquant mooy lan. may numéro 9 pointe. 9 nga damay jouer 10 damay jouer excentré loolu yëpp mën naa ko tarkala ku yàlla may la. ci wàllu woowu. ba ñu TFM di door foo nekkoon. TFM fekk ma fi xamatoo foo far. ba fekk ma fi. te bu TFM amee problème xanaa fii laa jouer premier temps ma jouer fële premier temps ndax kenn du man nangoo bàyyi ma jouer feneen fi. damaa mën loolu. loolu ko du sotti nag. ba tax na am naa ci xalaat ci Sadio Mané gi. Sadio Mané ballon d'or moo ko moom. moom ballon d'or bi xanaa jaay ko doole bañ ko jox mais ballon d'or bi ay performance yi mu def waaw kay moo ko moom xanaa foofu laa bëgg débat bu ñëw fa dañuy ñëw boo nee ma Sadio Mané moom ballon d'or da ngay wax ci wàllu statistique ak leneen ci wàllu football ak jaar-jaar par rapport ak ñeneen ñi parce que il faut gam-gam lay am
lan la def. loolu ko def dina gën a leeral xelu nit ñi. léegi c'est pas parce que man ñun ñëpp dañu bëgg Sadio Mané. il est co-meilleur buteur ci championnat anglais. ba pare nekk moo jël numéro 2 ci championnat bi. bi Manchester City jëlee championnat bi moo ci topp. jël Ligue des champions. nekk finaliste ci CAN. très bien ba pare boo gisee keneen. koo xam ni moo def lu ëpp li Sadio Mané def. après man soo ma waxee ma xam ne kooku maanaam 2019 bi moo gën a performant même Messi performant ñëpp. li mu def nii li mu am nii kenn amu ko ci ñoom. xanaa kon nag ballon d'or bi daa am leneen lu ci laxasu. ballon d'or bi xanaa kay ñu xool ñu rek suñu infrastructure yi pareegul wala amuñu ay stade yu baax rek ñu bañ ñu ko jox. waaw yal nañu yàlla boole nangul ziare ma ne. man waxuma ci affaire football bi dama ni. képp ku nekk ci réew mi. suba soo xëyee. tey wax yii nga wax nii borom war na koo déglu. ndax luy defar rek da nga jël sa responsabilité di wax luy defar. fi nga nekk nag yow sa métier fa tabaarikallaahu yaa ngi ciy def li la war. am na ñoo xam ne bu ñu waxee rek nga xam ne fii lañ far wala far la mais yow réew mi nga far dëgg nga far yal na yàlla jàppale la ci nag dëgër la ci tosal la ci. amiin sëñ Mansour ci lépp dellu ci ginnaaw yàlla dolli la jàmm dolli la xewal defal la wér la. amiin ñu bokk man daal loolu laa xam suba su nekk du ma woote de li may woote gaa bariwul bii mooy deuxième wala yu demee noonu. waaye toutes les façons képp koo xëy muy responsable muy sëriñ muy ciy liggéey ci di muy kuy liggéey foo mun a ne boo dégloo sa wax ji daan ci jëlee sa njëriñu bopp. yàlla yàlla fay la nag jàppale la dëgëral la sa taxawaayu jaay nabi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf xam rek ni jàmm ci la lépp xaj. waaw Sénégal dara xajul ci ñun ñu yokkee courant yëpp a ngi jàmbat dara matul kër yi benn loxoo ko yor dépense yi demeewul ni kon kay jàmm moo nu jik hôpital yi ku ne xam nga jumtukaay yi léeg-léeg ak jafe-jafe paju mi kon nañuy suqat jàmm bu ko defee nag leneen lu ñëw rek doon d'autres acquis incha allah. asalaamaaleykum ñu fàttali ni ballon d'or ngoon bi ak Sadio Mané la ñuy waxtaanee Sadio Mané ndax moo nu gën a ñor nag mooy doomu réew mi moo fi def fi jaloore ndax yaakaar ngeen dina ko jël ngoon asalaamaaleykum. Alla Gassane na nga def. ñu ngi sant yàlla ba. man maa ngi tudd Ahmed Dikal Ba. Seydou Ba jërëjëf. Assane Gueye yàlla na la yàlla guddal sa fan. man yow yaa ko Abba. su ma lu ma naqar su ngeen waxtaanee suba rek dafa am lu si wàññeeku. wante ma ñëw si l'essentiel bi rek si Sadio Mané. jaaraama ba man yaakaar naa ne. dana ko jël. parce que condition yu réunir pour mu jël ko. Sadio yore na ko. te aussi Sadio nit ku xam ne kii nit social la. nit ku suufel boppam la. nit kuy dimbale askanam la. te aussi Serigne Sénégal yi danañ ko ñaanal pour mu jël. trophée bi inshallah yàlla nag nekk yàlla defal te jëla ñaanal nag yàlla na nga yàlla gudd fan. amiin ñu bokk waay vraiment bari wu ma lu may woote man ci football rek lay woote tuuti wante dem lay déglu foo génne yëpp dem leen di déglu da ngay yeete di joxoñ di jox nit ñi xam-xam ñu mën a liggéey seen réew léegi maa ngi nuyu depuis aussi nga baal ma félicité képp ku ñëwoon journée de l'élevage en Kayel yàlla na leen yàlla jàppale yàlla na yàlla jàppale Sadio Mané amiin yaa rabbi jërëjëf Ba jërëjëf journée de l'élevage ci Kayel la woon ci Mbacké ni nga ko waxee ñuy ziar éleveurs yëpp ndax am nañu solo cim réew ñoo béykat yi daanaka sunu koom ku ne xam nga ni lu ca bari wéeru na ca Sadio Mané ballon d'or bi asalaamaaleykum. waaleykum salaam. ñu ngi lay ziar sëñ bi. Alaaji Assane ñu ngi lay nuyu di la ziar. jërëjëf waay. di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yow. amiin ñu bokk lépp. di rafetlu liggéey bu baax a baax. alhamdulilah. ñu ngi woote Touba tudd Sidi Diop. waaw en tout cas daal Sadio Mané li nga ñaanal. waaw. mu jël ballon d'or bi. te jàpp nañ ni am na mérite. ndax boo xoolee Messi ak kii ba ñuy commencé di jël ballon d'or. booba jàpp naa ne. oh là là dagg na kooku ñu am yaakaar mu ñëwaat Sadio Mané lii la Youssou Ndour doon wax daanu mel ni yaa daan ñaanalul ko sax daanu gi waaye nag moom lu ci mën di am moom am na ndam ba noppi macha allah Sadio Mané ñu continuer di ko ñaanal ni ko ñenn ñi waxee teew ca rek ñu ko cay tudd raaya Sénégal jib ca macha allah asalaamaaleykum. aleykum salaam Alaaji Assane. kooku. man la Seydou Sow maa ngi wootee Sandiara. bisimilah sëñ Sow. naa def ci. alhamdulilah loo xalaat ci. ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant dina ñaanal jàmm. amiin ñu bokk jërëjëf waay. waaw Sadio Mané moom ñëpp ko war a ñaan kuy Sénégalais rek war nga ko ñaanal. ndax wax dëgg yàlla def na loo xam ne dafa sigil Sénégal. dëgg la.
man ku ko bëgg laa waaye dama ko gën a bëgg ci benn wax bu mu waxoon. ci RFM. mu ne coupe du monde que bi suñ ko defee bu ñu ko defee mois de juin. Sénégal lay ñëw ko gën. ndeysaan. loolu lu ma jàppale lu ma marqué. dafa gëm réew. yàlla na yàlla def mu gagné. amiin ballon d'or bi ci parti amiin amiin amiin. jërëjëf ñu ngi lay ñaanal. jërëjëf waay yàlla na yàlla boole ñaan yëpp. jërëjëf ñu wéy rek ci laaju bis bi tey ñu jagleel njoxeem ballon d'or 2019 fàttali ne doomu Afrique jëloon na ko ca 1995 George Weah mi ne tey président bu Libéria Aliou mu yàlla waxul kenn dara de nit moom gëmal sa bopp rek bul jombale sa bopp dara xam nga ku daa football ay 95 koy jox ballon d'or ñu dem ba ni mooy njiitum réew Libéria voilà àddinaa ngi noonu suñu borom lu mu bind ci jéey dina am kenn mun la koo xaj ci yeneen wàll day tekki ni ñiy kajjante ci société yeeg ci mbedd yeeg ci koñ yi nan ko baax doo ca am ndam yàlla noppi na 88 628 14 14. allo asalaamaaleykum waaw Cheikh bi. waaleykum salaam El Hadj Assane Gueye. waaw. maa ngi lay ziar bu baax. yàlla nangu ziar. amiin. ñu ngi ñaanal Sadio Mané rek ñu ngi Touba ñun. waay waaw d'accord ñaan gi de mais sur le plan statistique yeeg wàllu wi est-ce que foog ngeen ni moom war na ko mën a jël ci kanamu Messi. wala ndax waaw am nañ ci yaakaar trop moom am nañ ci yaakaar trop ci Ligue des champions bi ci Coupe d'Afrique bi fi jàll. ba ci championnat yi yëpp. moom am nañ ci yaakaar trop. ok di ko ñaanal bu baax. amiin. di la sant di la gërëm. jërëjëf waay. man la Saliou ñu ngi Touba. jërëjëf jërëjëf. jaar waa Touba yëpp. fépp waaye ne ci Sénégal ak bitim réew diaspora bi ànd ak RFM rajo Futur Média xam nañ ni ñu ko safoo ngeen rajo bi yàlla defal leen jàmm yéen ñëpp ñu ngi it tàllal loxo yi sàkku ñaan ci yéen asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. El Hadj Assane Gueye na nga def. sant yàlla bu wér. ñu ngi nuyu auditeurs rajo bi yëpp. jërëjëf waay. waaw di rafetlu seen débat bi am na solo man la Maram Faye maa ngi woote ci Colobane. jërëjëf Faye. waaw di wax ne Sadio Mané moom dañ koy ñaanal rek mu jël ballon d'or bi. waaw donte nag du yomb. waaw parce que am na tubaab bu ma dégg mu wax. waaw. moom li mu wax doy na waar parce que nee na Sadio Mané bu ñàkkee ballon d'or bi africains yi ñoo ko boteelul. man nag dama xamul ndax ballon d'or bi dafa am lu ci laxasu wala ay critères yoo xam ne ñun duñ ko xam. wala ñi ñuy boteloo est-ce que du ñoom ñoo leen di waxloo ne leen bote leen kii. loolu moo ma ci jaaxal quoi ba Sadio Mané wax di yàlla li mu def daaw même waxuma sax ballon d'or man néewuma sax mu jël ballon d'or mais mérité woon na au moins taxaw ci podium bi ñuy def ngoon te man ni ma gisee résultat yi ma gis. dafa mel ni Sadio Mané bokkul ci trois premiers yi man loolu dama koy ñaawlu. damay ñaawlu Sadio Mané bu jël ballon d'or war na jël deuxième wala troisième. mais nag ñun lépp ñun la rek ñun africains yi. ñun la. parce que jàpp naa ne sa doom mënul dem di jongante ji ngay fànn ji beneen doomu réew bu ne ca àll ba. donte sax Sadio Mané dafa neex a faral parce que li mu fi def daaw parce que ki ñuy wax ne moom mooy ballon d'or mooy Messi. moo ko éliminé daaw Ligue des champions. waaw dëgg la. te gëw ma ne tey performance am individuelle li mu fi def ñëpp gis nañ ko ci Ligue des champions li mu fi wane Coupe d'Afrique dem na ba final. wax dëgg yàlla même bu jëloon ballon d'or waroon nañ ko mën a boole ci les trois premiers. loolu moo doon yoon mais ñoom seen i affaire kenn mënu ko comprendre. te man léegi ñu xaar rek sous réserve aussi nag résultat yi ngoon xam nga li ñuy wax dañ naan ay fuite ak lii seen naag lii waaw. léegi yow xam nga tubaab bi ñoom xam nañ lépp ñoom ñoo ko wax ñoom ñoo ne yéen Sadio Mané bu jël ballon d'or yéen africain yéen a ko boteelul man na xaw ma yan africain la wax évidemment xaw ma ñi représenté Sénégal maanaam ñi boteel Sénégal maanaam journaliste bi nekk yan critère lañ koy fale parce que am ku ma ci dégg keroog du ma tudd turam ñëwee ko ci Sud FM mu wax ne Sadio Mané daaw boteelu ko moom moo ko wax ba ñëpp dégg ko xaw ma nag bii ndax woteel na ko wala woteelu ko man loolu leeru ma xam naa résultat yi ngoon bu génnee dinañ xam fan la far kooku bu fekkee ne moom day contre Sadio Mané ay mbiram war nañ ko xoolaat voilà ba xam ba journaliste boo xam patriote lay doon boo xam bi même Sadio Mané bu deful dara sax man bu man de bu doon mën a man woon fale man Sadio Mané bu deful dara sax man bokkee ci 30 premiers yi ak Koulibaly man ñoom laa woteel du ma woteel Naar du ma woteel benn tubaab. jërëjëf leer na macha allah jërëjëf waay jërëjëf Aliou ñu continuer waxtaan ni gars yi rek dañuy supporter dëggantaan waaw donc résultat yi ngoon incha allah asalaamaaleykum. maaleykum salaam. ñu ngi lay nuyu sëñ bi. ñu ngi lay ziar la jafal. bisimilah. alhamdulilah. maanaam concernant ci ballon d'or waaw. waaw man dama bañ Sénégalais yi man la Adama Touré quoi maa ngi wootee Blaise Diagne. waaw.
waaw dama bañ sénégalais yi aussi seen benn xel ne Sadio Mané ku ko dafa war a jël. parce que su ko jëlul aussi déception day am. parce que su xool doxalinu tubaab bi xam nañ ni Messi lañ ko bëgg a jox. te jusqu'à preuve du contraire dañ koy jox Messi quoi. oui. Sadio Mané man li ma koy conseillé boo na gën a dëgëral taxawaayam ci équipe nationale bi. waaw parce que bu gagné woon coupe d'Afrique ren bi day tëj gémmiñu tubaab yëpp. maa la ko wax sànq rek maa ngi koy waxtaanee ak kenn ci kulaar yi gis nga jël bu leer moom. voilà doo fa nekk naan arbitre daf maa sàcc yooyu bu moom na fexee rek beneen yoon mu yëkkati leen ñoom ñëpp ba ci kaw rek maanaam lu mu doon dugal benn te dugal fukk rek. jeex na tàkk loolu rek la bu jëloon coupe d'Afrique bi day tëj gémmiñu tubaab yëpp. mu ngoog incha allah du am beneen coow. jërëjëf Adama koy conseillé daal mu gën a góorgóorlu. waaw incha allah am na solo Touré jërëjëf Adama jërëjëf 88 628 14 14 asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. ziar nañ la. yal na yàlla nangu ziar. bisimilah waaw. li ma bëgg a wax lu gàtt la tur bi dama koy leb. gëmloo nañ ñu ba pare ne du ko am. wala boog même bu fekkee ne da koy am sax dina doon surprise trop si ñun. ñoom boppuma raw nañ ñu bu yàgg. parce que démb maa ngi xool ñu ngi naan ay Messi ni mu coiffuré boppam. gëmloo nañu ne ñu ngi 5e place. te ñun bi ñuy voté déjà même les Africains n'ont pas voté pour nous. donc le travail est très profond. c'est vrai. marketingement ñoom Messi ñoom ñëpp def nañ seen yëf topp nañ leen defal nañ leen seen bopp. gëmloo nañ leen ne yéenay gagné communicationnellement raw nañ ñu. Sadio Mané y a personne ku nekk ci gannaawam wax africain yëpp koo gis réseaux sociaux yi dañuy wax non on va pas gagner non on va pas gagner. man je le félicite parce que yegg si na fii je le félicite parce que yóbbu na Sénégal. mais ñu gagné non raw nañ ñu fépp te gëmloo nañ ñu ko donc il faut changer les esprits. loolu laa mën a may wax am na solo soxna si jërëjëf 88 628 14 14 ñuy waxtaanee kaddu askan wi Aliou dañu war a taxaw waaw kon ñu jël benn auditeur bu mujj rek incha allah. asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. ñu ngi lay ziar sëñ bi. Alaaji Assane ñu ngi lay ziar. bisimilah yow la kan. man la Mouhamed Fadel Bakhoum. Bakhoum bisimilah. waaw sama xalaat rek laa bëggoon wax ci mbir mi. waaw da bëggoon rek ñun sénégalais yi. ñu bàyyi jugement sentimental. ñu analyser ko sur le plan de la raison. soo ko defee une petite comparaison. pour ñi nga xam ne gëstuñu tuuti wala fekk nañ ko. en 2013. Ribéry bi nekk actuellement Italie te mu jógee Bayern de Munich. jël na 5 trophées. 5 trophées yooyu dont le meilleur joueur UEFA. Ligue des champions def triplé bi def lu bëri fës. mais malheureusement. mu ngi nekkoon à 3e place du Ballon d'Or. donc actuellement Sadio Mané ñu ñëpp suñu mbokk lañu. suñu mbokk la bëgg nañ ko trop. mais deful genn wàll li kooku def. premièrement deuxièmement Ballon d'Or dafa am marketing ci biir dafa am ay lobby ci biir. am na club yoo xam ne. ñoom ñoo ëpp chance jël seen joueur moo ëpp chance jël Ballon d'Or. ok donc Sadio Mané tamit équipe nationale lu mu fa def lu mu def club dafa ko équipe nationale. malheureusement pour lui donc il est très fort. ñu ngi ko yéene lépp lañ ko yéene mais logiquement amul place pour jël Ballon d'Or bi. waaw maintenant dafa mel ni bu ma la lire entre les lignes da nga di nattukaay bi objectif wul. quand on parle de marketing et autre chose ça veut dire que amul objectivité. merci beaucoup am na côté boo xam ne amul objectivité parce que day am yenn saa injustice. da ciy am parce que c'est une œuvre humaine. affaire nit la affaire nit mënul juste à 100%. ok voilà donc loolu la am na côté boo xam ne marketing bi da ciy bokk trop am na ñoo xam ne pour man Ballon d'Or déjà pour man je peux me tromper. dafa war a nekk un exemple par exemple bi nga ko jox Stoichkov. Stoichkov bi nga ko jox am na yu bëri yu doon wax ne waru mérité wu ko parce que sur le plan du comportement mérité wu nekk exemple. te loolu dëgg la. Sadio Mané nag soo xoolee comportement macha allah mais malheureusement. ça suffit pas. affaire bi du ay mu ngi julli mu ngi jël xaalisam di ko def si ñeneen loolu yàlla moo koy fay. yàlla ko yàlla fay. dëgg la loolu moom fay bi gën a jaxase yu bokkul la. bi gën a màgg mais bokkul ak affaire football. ok donc fu mu nekk nii waaw. daanu ca it du échec bu jara tëddi jooy. Ballon d'Or c'est pas une fin en soi. na continuer lu muy def. Ballon d'Or ou pas il demeure Sadio Mané il demeure un Sénégalais nañ ko ñaanal. mu ngoog et très aimé par les Sénégalais jërëjëf. ñu ngi lay ziar bu baax la gërëm ci leeral yooyu am na ci solo waxtaan ak wecci konte rek la woon mbokk yi ni ñu ko waxee football gi di po mu ànd ak xaalis naam waaye po la rek ñu ànd ak fair play incha allah du tere Sadio Mané yooyu ak taxawaayam ñu koy ñaanal carrière bu leer nañ macha allah ñu ngi leen di gërëm mbokk yi di gërëm Aliou Ba Maktar xalaas ci kanam tuuti.